moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na. mbooloo mi gan ñëw na tey nun ñépp nan ko dalal yaatal ko jublu ko ak mbég may ko it te ju rëy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen site bii di Xelcom matin ci njiital jëwriñ sëriñ Ousmane Sourang ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci site internet bii ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp site bi waaye di bàyyi xel itam bu baax a baax suñu kaddu di leen ziyaarawaat di leen ndokkeel ci fanweeri fan yi nga xamante ni yàlla may nañu xéewaluk fekkee ko waaye bañ ko fekkee itam jaamu yàlla gu am solo gi nga xam ne gu rëy rëy la bu mosaana jub bokk na ci ñaan yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan daan na ñaan naan allahuma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa ballighna ramadan ci misaal rek daan na ñaan yàlla nañu yàlla may bañ fekkee weeru koor gi bokk yi fekkee weeru koor nga leen lu rëy rëy ci dunduk doomu aadama waaye nag dara gënu ca nga fekkee ko ba noppi nag fexe ba taxawaay ya nga xam ne war na la ca nga def ko bokk na ci taxawaay yooyu nga xam ne yu war la bokk yi fukki guddi yi nga xam ne mooy mujj nga xam ne laytul xadri ya ngi ci nga xam ne góorgóorlu yokk pastéef mi ngi ci te loolu sayyidatu Aïcha nettal ne ko jëlee ko ci sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu demee nag ba weer wi war a toll ci nag fii ñu toll mbokk yi am na jaamu yàlla gu rëy rëy goo xam ne gu ñu war a bàyyi xel la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal mën nañ ne moom moo ko farataal ci aw xeetam te loolu xadis boobu Abdullahi ibnu Omar moo ko nettali muy xadis boo xam ne li ko tax a jóg mooy azakay muurum koor mbokk yi azaka dafa doon lu am solo ci ab jullit mu war di ko génne ci ki nga xam ne mën na ko rawatina azakay muurum koor nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne daan na ko génne waaye moom ci boppam moo ko farataal ci xadisu ibnu Omar ba moo wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat al fitri saan min tamrin mbokk yi bu ñu waxee tamr mooy tàndarma mooy li gënoon a bëri ca jamono ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dund nga xam ne wax nañ ne sallallahu alayhi wa sallam tolloon na sax ci ay fan yoo xam ne li ñuy tuddee al aswadayni muy ñaari ñuul yi la daan dundee muy am ndox ak tàndarma waaye nag ñun fii ci réew mi nga xam ne boo doon laaj tey jii li ëpp ci li waa Sénégal di dundee da nga naan ab ceeb la loolu tax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo màcc jëm ci ngirum imam Malik te lu bëree bëri ci waa réew mi di attewoo ci ay mazhabam ay fatwaam dafa wax ne liñ ko war a génne daal mooy aw ñam lay doon li gën a bëri li gën a not ci li nga xam ne moom la waa réew mi di dundee naka la koy génnee loolu itam borom xam-xam yi dañuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ko daan génnee moom alayhi salaatu wassalaam dañuy wax ne saa buñ ko waxee nag wa dalika bi saai nabii sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu abi saïd al xudari dafa wax ne kunna nuxriju zakat al fitri saan min taamin aw saan min sha'ir aw saan min tamr aw saan min aqtin aw saan min zabib wa dalika bi saai nabii sallallahu alayhi wa sallam xadis bi ma nga ca muwatta ibnu malik mu mel ni kiitam malik ibnu anas dafay mel ni abi saïd al xudari ci xadis boobu mu nettali mu ne yonent bi sallallahu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañu génne kunna nuxriju zakat al fitri kon lu yàgg la waaye liñ ko daan génnee mooy saa bokki saa nattukaay la rek mooy ñeenti loxo yoo xam ne loxoy góor la du tuuti ba egg ci lool waaye rëyut itam ba egg ci rëy ba egg ba weesu rëy waaye ñu nattee ko ci loxo yi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne lépp ma yam ci loxo mi tedd yooyee nga natt ñeenti loxo yoo xam ne day fees ak ceeb ñeenti loxo yooyee mooy benn bopp
bi nga xam ne moom la ñuy farataal ci jëmm ju nekk rek mu génneel ko njabootam bopp bu nekk rek nga génneel ko ñeenti loxo ci nattukaay rek mën nga de mooy 2 kilo ak liibar am na ñu naan 2 kilo waaye dolli ci liibar ngir mu doon loo xamante ni du ëpp ba ëpp waaye itam du manqué ndax ab jullit dañ ko dénk muy def équilibre ci diggante yamale kon loolu dafay mel ni loolu la ngirum imam Malik gën a wax am na ñu ne ceeb am ñu ne dugub am na sax ñu ci dolli mboq lu ci mën a am rek warees na ko mën a génne azaka ci gis-gis bi nga xam ne ngir imam Malik moom loola la ñu tànn mu mel ni que dem kan moo koy génne ab jullit moo koy génne ci xadis boo xam ne ba demee ci saxiix Buxaari da wax ne farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala al abdi wal hurri ab jaam da koy génne waaye as gor itam da koy génne góor da koy génne jigéen itam da koy génne xale bu man dara da koy génne waaye mag itam da koy génne sart nga doon ab jullit waaye nag la ca sallallahu alayhi wa sallam dolli ci xadis boobu mooy wa amara biha an yu'adda qabla xuruji nnaasi ila salaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle nag ne ku dem ba di ko génne nag fexeel ba balaa ñuy dem di julli ji nga génne ko ba noppi ne ci beneen xadis boo xam ne dafa wax ne képp koo xam ne da koo génne ginnaaw bu ñu jullee ba pare dafay mel ne yow daal génne nga daal ab sarax rek génne nga ab sarax waaye azakay muurum koor dëgg-dëgg daal génne woo ko kon dafay jar jullit bi mu bàyyi ci xel bu baax a baax ci génnin wi ak waxtu wi li gën a not ci li nga xam ne ngirum imam Malik solo nañ ko mooy ñi ngi ci fanweeri fan bi bokk yi fanweeri fan bu jant bi sooy rek génne azaka jaadu na baba fajar ga baba suba jant bi di fenk balaa ñuy julli daal diggante boobu loo fi mën a génne rek nga génne ko fi loolu itam da doon loo xamante ni lu mat di bàyyi xel la waaye nag dagan na nga génne ko 2 fan lu jiitu wala benn fan lu jiitu bisu julli bi dagan na nga génne ko ci 2 fan wala benn fan loolu azakay muurum koor lañ koy def moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati koo xam ne dañ koo génne ginnaaw julli loolu daal ab sarax rek la ci sarax yi dañ koo génne azakay muurum koor importance bi mu am mooy tuhratun li saa'im day laabal aji woor ji min al-laghwi war rafasi ni ko ibnu abbas nettale waaye wa tu'matan lil masakin tooma la ñam la ñeel ñi nga xamante ni ñooy masakin yi tooma boobu nag ci la ñi wax ne dañ ko war a génne ci ab ceeb foofu la ñuy sukkandiku waaye am na borom xam-xam yu bëree bëri ci yeneen mazahib yi ñoom daganal nañu génne ko ci xaalis ndax illay ki ngay génne ab ceeb di ko jox bis boobu du bis bu ñuy jëfandiko ci ceeb te comme dafa ñàkk boo ko joxee ab ceeb daf koy yóbbu ci marché bi dem jaayi ko yàlla nag mu teel cee jot waaye boo jëkkee ba suba gi julli gi mu war a jëndi lépp lu aju ca togg ga su boobaa dana jafe ci moom te jox ko ab ceeb dana xaw a métti ci moom moo tax bu jant bi sooyee rek su fekkee nar nga koo génne jant bi sooyee rek bokk yi boo ko naree génne rek génne ko wa ilaa nga teel koo génne boo julli jee fajar ba ñëw rek jox ko seeni borom ndax moomutoo ko kon tuhra li saayim la day laabal aji woor ji ci waxi mboosóor yi nga xam ne daan na ko def ay rëcc du ñàkk ci ay wax wala ci ay jëf ndax koor gi dafa war a sell ngir yàlla nangu ko ndax yàlla ku teey la inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba moo tax jaam bi war na fexe ba lépp lu muy jëfal suñu borom subhanahu wa taala mu sellal ko bu rëccee nag ba def ci ay rëcc bokk yi occasion mi ngi nii bu rëy ngir war a mën a dabaatal nag dindi taq-taq yooye nga xam ne moo am ci koor gi ba tax mu egg ci dayob ñooña alquran di wax ca suratul a'la ni qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla bokk yi borom bi subhanahu wa taala nee na daal koo xam ne sellal na
génn na asakay muurum kooram kooku de texe na ba noppi nag dem julli ji loo am solo la dem julli ji kon aaya boobu ci ni nga xam ne nett lañ jëlee ko ci Omar ibn Abdul Aziz ak Abi Aliya ñoom dañoo wax ne mooy koo xam ne adda zakat al fitri suma xaraja ila salaati joxe na azakay muurum kooram ba noppi nag dem julli ji mbokk yi kan lañuy jox azakay muurum koor azakay muurum koor de kiñ koy jox mooy juróom-ñett yi alxuraan waxoon ci ñiy jox azaka waaye ñi ca gën a siiw mooy alfuqaraa wal masakin wa hiya ni ko Sëñ Tuubaa jàngale wa hiya tusarrafu an ila samaani adaduhum qad jaa fi alqur'ani zil faqri wal miskini summa al aamili muallifi alxulubi kama fi lkaamili dégg nga kon kama fi lkaamili ba na ab yaa day jeexee noonu la ko sëriñ bi jàngalee bokk na ci li nga xam ne nag danañ ko xaar lool mooy nga fexe ba teeyal ko suturaal ko ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci ngistal ndax ni ko sëñ bi jàngalee salisuha asatru anil uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diin mu mel ni kon ngistal mën naa yàq jëf ju bëree bëri kon nañ ci gën a bàyyi xel ci buñ koy génne moom azaka ñu xam ne sellal ko daf caa bokk mooy suturaal ko ndax am na ci nit ñoo xamante ni bu fekkee am nga loo leen di jox loo dolli sutura sa rek ab sag lay doon waaye tawfeex lay doon bu rëy ci ñoom moo gën di ko fësal waaye yitt ji daal ak solo si mooy fexe bala sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne agnuhum fi hadha al yawm na ngeen dox seen digganteeg ñuy laaj koomalal leen jox leen ba ñu am lu ñu dundee ñoom itam ñoom ñi nga xamante ni ñooy ñi way ñàkk yi kon loolu daal mooy dëgg-dëgg li taxoon ñu taxawal azakay muurum koor mu doon lu am solo di farata joo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci aw xeetam mu doon nag loo xam ne nii daal bokk yi mooy li gën a siiw ci ni ko lislaam nettalee yenn ci ay bokk nag yenn saa yi xëy na njuum tey wax la rek nan la ko lislaam gisee la Seydina Omar ibn al-Khattab boo xoon ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli diine daal dañ ko tabax ci naqlu muy toxal loo wax bu dee xadis la nga wax fa nga ko gis li gën a siiw nag te gën a wér ci li ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi koy jëlee ci ñaari saxiix yooyu saxiix Buxaari ak saxiix Muslim ak leneen ci ñi nga xam ne ñu xam lañ ci fuqahaa yi nga xam ne seeni xam-xam dañ koy jëleel jëmale ko ci fiqh ak ñi nga xam ne ñu siiw lañ ci sellal ak laabire mbokk jullit yi ci xam-xam bu leer mbokk yi jotaay bi waxtaan la woon rek ci fàttali azakay muurum koor ngeen doon ànd ak ñun ci seen site internet bii di Khelcom Matin ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaara baax di leen ndokkele nag di leen ñaanal sutura di leen ñaanal koor gu ñu nangu jaamu yàlla gu ñu nangu waaye di ñaan suñu borom mu fekkele ñu ko yaat yu bëree bëri wa kullu aamin wa antum bi xayri wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah fi taala wa barakatuhu jërëjëf yaa ustaas ñoo lay fayam na yow di la ziyaare baax di la jaajëfal di ñaan yàlla gën a wéral yaram wi gën a wéral baat bi gën la sàmm gën laar ci barkeb Sëriñ Tuubaa di nuyu ak ziyaare mboolem mbokki internet yi nga xam ne ñoo doon topp cabine Khelcom xéewal ci biir réew ak bitim réew mbokk yi kon mu ngi noonu li des rek mooy ñu yaatal ko ndax kenn ku ci ne man cee jariñu incha allah te xam ngeen yaatal lu baax day lu am solo la ndolleen lu andu la kii coono ki tiis ak jëy kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ kudul ku gëm yàlla ak yonnen ba seenu ca pay moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Khelcom xéewal matale na